reconnaître na li nga xamante ni moom la doon def nee na njuumte moo ko ci daal di fekk la partie civile l'adjudant de police ñu koy wax Mamadou Amul Yaakaar n'a pas comparu maanaam ñëwuñu sa audience ba moom policier ba daal ba mu jëlee ba ko waaji doon jéem a tenté 20 000 francs di ko jox da koo jël ak 20 000 francs am yëpp yóbbu ko police booba la ca pare tey ba ñu koy jugé ci flagrant délit foofu ci tribunal Mamadou Amul Yaakaar ñekku fa pour présenter wu en tant que partie civile waa ji comme ni ma ko waxee reconnaître na li nga xamante ni moom mooy fee yi waaye nag mais ki nga xamante ni moom mooy Nowit Mbodj John Waar mbir ma nag ma nga bëgg ngir ñu daal di koy baal ndax comme waa ji jàpp na ni ci njuumte la nekk bëgg nañu daal di koy baal waaye procureur bi nag waxul loolu ndax comme ni ñu ko waxee nekkul fii nga xamante ni moom mooy Ndakaaru ndax bu ñu waxee John Waar Soumaré Nowin John Waar Mbodj loolu suñu xel dafay dem ci yoonu Fatick bi donc mbir ma mën nañu jot ni ca route nationale yoonu Fatick ba la mbir ma amee mu jóge voyage rek ñëw bëgg a corrompre ki nga xamante ni ma amul yaakaar alors verdict bi nag dañu ko daal di déclarer coupable bi ñu ko déclaré coupable daal di koy condamné lu toll ci 1 mois avec sursis avec une amende ferme de 20 000 francs CFA. Le juge a également ordonné la confiscation au profil du trésor ci li nga xamante ni moom mooy xaalis bi mooy 20 000 francs yi nga xamante doon na ko proposé police ba 20 000 francs jël nañ ko jébbal ko trésor waaye moom mi doon def tentative de corruption daañ nañ ko ñetti weeri kaso yu ñu dul tëdd daal di ko ci amende tamit beneen 20 000 francs 2 francs CFA. chauffeur bi nag 29 ans la am bu ñu waxee 29 ans donc mën nañ jàpp ni du mag Assane Faye la tudd mu doon jéem a corrompre policier bi nga xamante ni mooy Mamadou Amul Yaakaar Faye voilà l'incorruptible nga ñëw xanaa mu xamul Amul Yaakaar. boo xamoon ne du ko jéem a corrompre di ko glisser ay 20 000 francs ci ay kii nan nga gisee mbir mi. bon c'est-à-dire que dafa am loo xam ne Sénégal dañoo dem ba di ko banaliser quoi c'est-à-dire que Amul Yaakaar ni ñoo xam ne moom lañ ko wax ne moom noonu la mel. c'est-à-dire que loolu mooy lu yoon quoi. dafa c'est tellement bizarre. que on donne Amul Yaakaar comme étant un exemple. pourquoi ma koy wax parce que ñëpp noonu la ñu waroon mel. c'est-à-dire que c'est Amul Yaakaar ni muy def. dañu wax ne moom lay def. loolu mooy la norme. loolu mooy la norme. leneen loo nit def leneen loolu bokku ci. maanaam un policier un gendarme un homme de tenue. sur la route. da la war a koo xam ne dafa nekk circulation li mu war mooy contrôler.